Collé oui ma kii ni muy ñëw di jaar ci ñun benn passage la fekk dafa yor ay bagages xam nga am na benn affaire moo wax la ko ci théâtre tey lu yàqu théâtre mën na ko defar mais lu théâtre yàq leen mën ko def dégg nga ma te kii bi muy ñëw loolu la indaale ak defaru kon dafa ñëw théâtre am leneen lu mu yokkat ci moom mais bu ko indaale wu loon day jafe ci ñun te macha allah ba tey jii sama bëgguma ko catu mais kenn du ko dégg si ñàkk fay maa ngi ziar bu baax yéen tamit di ñaan yàlla di dara taw waxtaan biñ fiy séq yàlla nañ ko def ci jàmm ak lépp lu ciy jóge rek nekk tawfeex waa xam nga damay faral di wax moom sa bu waxee dina ko wax dafay baax des fois ñuy waxante suñuy baax suñu biir parce que ñun ensemble tey jii man moom kamu otom la jël moom kese moo ñu indi ñun ñu dawal man ak Babacar ba këram ñu gaare dugg ci otom ñëw ça veut dire que li ñuy seq ñun au delà de rencontre yi ngeen di gis yéen ak yi ngeen di tëj bët moo gën a intéressant fuuf li ngeen di fekkee parce que lii c'est momentané mais tout le temps dafa am loo xamante ni dañ koy dund ba moom bu taxawee bu waxee mel na ni bay moo wax mel ni kamu ma wax wala moom wala keneen man aussi bu ma waxee c'est la même chose mais dañuy faral nag par discipline moom mooy président ARCO donc bu ñu àndee moom mooy suñu président day joxe ndigal ñu wax bu joxewul ndigal moom moo yore kàddu gi moom lañ koy bàyyil mu wax mais rëy na ci man tey mu wax ma wax des fois dinaa ko jéem pour wan ko ni ko kat ki muy yónni xat na mat na ku muy yónni surtout nag wax ci koo xamante ni li ma seq ak moom la seq ak moom la seq ak ñun ñi fi nekk ñëpp ku nekk xam na ni damay faral di wax ni Thiès dafa nekk barab boo xamante ni ci wàllu théâtre lu ñu ràññeel Cambérène ginnaaw Seydina Limamou ak diine bi mu doon artistes yu bëri dañ fi dëkk xam nga te bu ñu fa dëkkee ñun ay ndey ji seex lañ ku nekk war nañ dem ci moom ku nekk war nañ ko xool ku nekk war nañ fa dem mu gis ñu xaal mais dañoo toog benn moment donné ñun ñëpp à l'unanimité ni gars yi heure Collé jot na loolu nag moom bu fekkoon amul comportement boobu ak ñun ñooy ay magam ñooy ay ndijaayam ëpp ñu fula ëpp ñu fayda mais cër bu ñu jox parce que koo wax ne xamu nu mu koy def ni mu la def moom moo tax jox nañu cër depuis ñu commencé liggéey fula ak fayda dañu xam ci moom ak bëgg liggéeyam bëgg njaboot te nit amul lu dul bësam kon ñun quel que soit alpha même bu fekkee dañuy teew mu gis ñu saafanteeg moom dellu sax dañ koy def mais xale bu baax mi ngi nii ku fonk kilifa jox cër kilifa da ngay dajeeg moom day jox cër ba yow day war a da nga naan est-ce que li man mérité naa ko Collé liggéeyam la xam bu liggéeyul kenn du ko gis muy taxawaal te même liggéey ba na mu koy defee yow da nga koy respecté par force ñun du ñu taxawaal n'importe où de on n'a pas ce temps là mais moom ñu gis ñu ci image ak moom daf ñu yokk ok et puis firnde ne la fi nekkoon démb ba tey amul dara lu ci sot amul lu ñaaw ci diggante ba tey ji ñuy rus teew fi kon ñun tey plaisir la pour ñun mais en tout cas ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp di am mbégte may nuyu sama chéri Rafet Jiko di nuyu aussi Jooja Mbaay suñu sœur di nekk koo xamante ni ay ñoom nabu ñoom ñëpp ñu ngi fi loolu moo lay wan ni Sénégal moo fi teew mais jëmm ji moom moo waral lépp ñu koy ñaanal yàlla nag ñu koy ñaanal lu mu mën rek yàlla na ko mën de. bi nga ko jàngal métier bi ndax nekkoon na xale bu dëgër bopp. dafa baax rek di wax dañ ko jàngal mais kii bi muy ñëw dafa am ay bagages Collé oui ma kii bi muy ñëw di jaar ci ñun benn passage la fekk dafa yor ay bagages xam nga am na benn affaire moo wax la ko ci théâtre tey lu yàqu théâtre mën na ko defar mais lu théâtre yàq leen mën ko def dégg nga ma te kii bi muy ñëw loolu la indaale ak defaru kon dafa ñëw théâtre am leneen lu mu yokkat ci moom mais bu ko indaale wu loon day jafe ci ñun te macha allah ba tey jii sama bëgguma ko catu mais kenn du ko dégg si ñàkk fay nañ ko ñaar. mais peut-être da nga bokk ci benn série bu am solo muy Bété Bété ñu ciy jàngale ay valeur ñoo géwél et cetera lan moo leen inspiré déggantaan ba nga duggee ci série boobu et puis noo ci jógee. tey maam li maamu moo xew. dinañ wax beneen jour ci Bété Bété di ñaanal ci yàlla fi yàgg jërëjëf. waaw maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen ziar ñëpp ziar nag kilifa diine yëpp rawati nag tey ñi nga xam ne ñoo waral bis bi Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam donc maa ngi ziar njabootu Ahlu Bayti Rasul bépp tey nag ñi fi nekk ci artiste bëri nañu macha allah ñëpp wuy si leen ma waaye tey ñii toog ni dañuy ñu spécial ci man ndaxte bu ñu déggee Collé laay tey bu ma mën a jóg wala ñu soxla ma si mbir
fay ma ñii dañ cee liggéey lu am solo kon sama fierté la sama ndam la parce que mënoon naa nag woote appel Maam Limaamu Laay bi nag ñu dem feneen ndax nag ñu woote bëri na waaye dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii nag si bis bi sagal ma siggil ma tey ñuy samay kilifa di samay doyen donc kon ndam laa am ak fierté. ba ñu bàyyi seen lépp ñëw fii tey. waaw loolu man sax mënu ma ko xam li ma xam daal ba mu wóor ma mooy jaar naa ci seen loxo kenn ku nekk jël na ci moom dara defal ma te kenn ku nekk ci ñoom defe naa ne ci yar ak personnalité ak dignité ci loolu la ñuy dox xëy na nag peut-être yooyu ma jël ci ñoom la ñuy yëg ci ñoom ba lépp lu ma xewle ñu fekk si ma waaye defal ma leen ko man au contraire maa leen defal parce que ki nga xam ne daf la jàppale ba tey boo toogee di fayeeku ci sa métier kooku defoo ci moom même moo def ci yow donc kon ñooñu mbétt rek laay wax ci ñoom ak di leen sant di sant tamit ci mel ni Rafet Jikko sama nawle artiste la sama moroom la waaye chaque jour lu mu xat-xat ndaxte li may wax chaque jour nit mun nga louer 16 mais nit kenn du ko louer sama nawle la te ñii nee naa la ñi tànt bëri na mais day bàyyi yitteem moom itamit ñëw vraiment maa ngi koy sant di ko gërëm chaque année nii lay demee. mais dañuy gis appel bi chaque at da nga koy def di ko defaat ñëpp di ñëw nekk ni daaw am na ñoo xamante ni ñu ngi fi woon mais ren nekk ñu fi tey boo leen xaatee sa xel ci ren lañ njëkk a def. ni nga. ñoo xamante ni ñu ko waxee rek demal maa ngi ñëw la am na ñoo xamante ni ñu ngi fi woon. dem nañ ñeneen ñëw nañu yokk te dafay am ñeneen ñu yokk waat ñu ñëwaat donc àdduna noonu ren la waaw vraiment. am looy préparé wala juste daa am loo xam da nga xaaral nga xaar tuuti rek gën a liggéeyaat. waaw liggéey bi moom ñu ngi ci chaque jour parce que chaque jour de comme li may wax bu ñuy toogee nga xam ne kon sunu ñu ngi jàng ba tey donc ñu ngi ci liggéey bi di jàng ñu ngi waajal ay mbir parce que ñun ay artistes lañu chaque jour ñu ngi waajal ay mbir artiste doo ko dégg micro ba mu ne la awma lu may waajal parce que ñun chaque jour ñu ngi répété ñu ngi jàng ba tey donc ñu ngi ci ay mbir te léegi rek incha allah dina sot acteur waaw bete nag dama naan mooy Sénégal ndax ku mel ni sama papa Ibrahima Mbaye Soppe mi ngi ci sama papa Magnon Laay mi ngi ci Ami Collé Mbaye mi ngi ci sama yaay ak ñeneen ñoo xam ne mënuma lim seen tur kon dama naan ñoom ñooy Sénégal man bu ma ca bokkul sax ju joué dafa mel ni maa ngi sa ndax sama xol a ngi ca biir donc ñooñu moom ay monument leen di wax ni yàlla na série bi gën a yokk ci barke yonent bi ndax série bi képp koy artiste da ci yëg boppam waaw. non ñëwaguma mais à tout moment mën naa ñëw bete dafa yaatu de waaw dafa yaatu waaw. waaw mooy ñi toog gis nga ñi toog aw ma seen danoo kenn gisamuñu danoo jaar ci ay pat ci aar li may wax chaque jour mbapat boobu moo tax arène bi du nu neex ñu nu mel parce que personnage ak du ñoom ba xam ne yëpp personnage koy sim donc ñu di leen jàngal ci teg loxo bi ba nga xamante tey jii fépp fu nu mun na dem dinañ xam ne lii liggéey la rôle la bu jëree réew ñu réew bu jëree yaru ñu yaru lu mu laaj ñu jox ko waaye bu nu paree ñoom def nañ ci ñun bu nu paree ñu simmi yére boobu nekk ay nit yu jóge woon sunu kër yoo xam ne mosuñoo jàng aar donc ñoom la rek seen liggéey bu rafet la. waaw di leen sant di leen gërëm parce que doo lay jël ndox woote ñu wuy si la yombul génn télé ñu bëgg la yombul am TikTok ñu like la yombul kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni nag macha allah suñu xol sedd na tey comme ni ko artiste yëpp di waxee bu ñu mënoon dem si ñoom ñëpp ni leen jërëjëf dañ koy def mais nii leen di am occasion yi sant leen gërëm leen wax leen ne yëg dafa fort waaye ñun tamit ñoo leen gën a bëgg. Merci beaucoup.